أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم بوكي ñi ngi leen di nuyu di leen ziaré seen mbokk Mouhamadou Amine Sall ñi ñëw ak yéen ci benn ndollent wala beneen leeral ci lu aju ci sunu ñetteelu waxtaan wi ci lëntal yu Omar Mbaye doon lëntal lenn ci taalibi Tijaan yi. waxoon naa leen ni Seydi Idriss Iraqi waxoon na benn tanbih ci téere boobu Omar Mbaye indi muy Ar-Risala Shafiya nga xam ni page 245 Seydi Idriss Iraqi dafa ni xam naa nag wuute bii ma doon wax ci tariqa bi nga xam ni ñii zikar tariqa xalwatiya nga xam dañ cee ëppal bañ mujj tere ko ñenn ñi continuer di ko def ñenn ñi tere ko bàyyi ko nga xam ni buñ tuddee laa ilaha illallah ba seen yaram càng dañuy jóg taxaw naan allah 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 ak wuute yi ci am xam naa nag benn dof bu wayadi nekk ab jaahil attan na koo dégg naan Idriss Iraqi kat wala taalibi Tijaan kat dañuy tere ku wax allah allah waxoon naa leen ni am na ñoo xam ni kàmb googu daanu nañ ci parce que loolu mu waxoon ni rubbama yafhamul ghabiyul jahil alladi la yaarifu alxaqa xaqan walbatila batilan mimma sabaqa dikruhu lana annana namnau almuslimina umuman wa ixwanana tijaniya xususan min dikri lismi mufrad wa gayrihi min asmaillah azza wa jalla xam naa dana am dof boo xam ni bu déggee lii ñuy wax ci wuute naan allah allah amuloon ci jamono yu Cheikh Ahmad Tidiane gannaaw laa ilaha illallah da koy dégg defe ni dañuy tere sax ku wax allah allah am na dof yoo xam ni attan nañu wax loolu nag dañ leen ci indil tey yi ñetti dof ñetti ñoo xam ne si ñooy aghbiyaa al juhala ya Idriss Iraqi doon wax ñu indil leen ci ki nga xam ne si nag moo jiite mbir mi nga xam ni mooy Omar Mbaye mi nga xam si tawalla kibrahu kon ndeketoo ne même ci biir tariqa bi allah allah ci xadaratul jumaa bidaa la même ci biir tariqa bi li ngeen di coowee Oustaz Omar Sall nii seeni mbokki tijaan wax nañ ko bal bind nañ ko ci seeni téere wante Oustaz Omar Sall daa mel ne daa weex dungu rek niki noonu itam Muhammad Balamino mu ne waalam annahu yaani Muhammad ibn al-Arabi kaana laa yuhibbu dhalika. na ngeen ko topp fii nag léegi mu freiné mais nag bu arrêté man maay continuer ak yéen. albatta fa ida dukira lahu igtaada wa yaqul dhalika ziyadatun wa huwa taqaddumun bayna yaday sayyidina fala af'aluhu. nee na Muhammad ibn Arabi mi ku bañoon façon ngi tuddi yàlla woowu la ndax dafay wax na cheikh lim leen jàngal mooy laa ilaha illallah la leen jàngal waaye jàngalu leen ñu toog naan allah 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 jàngalu. xam nga waxul ci tontu bi waxul ci laaj bi kii dafa laaj allah allah bi ñuy tudd gannaaw laa ilaha illallah moom la gis nga muy wax naan Cheikh Ahmad Tidiane jàngalu leen woon allah allah allah. leen loolu mu daal di ne tax na buñ ko waxaan ñuy def loola day mer mu ne loolu ñàkk yar la ci kanamu cheikh man duma ko def. waaw parce que maanaam jóg laa ilaha illa jóg taxaw ñii di sànni loxo ñii di kaj loolu lañ ko mujjoon def ñii di kaj seen tànk ñii di dinaa leen indil vidéo boo xam ne si lenn ci ñooñu looloo tax buñ ko mosaan wax si Aliou Saye day mer parce que ñooñu yoonu caaxaan lañ koy defee moo tax mais ngeen déglu ba tey fi mu arrêté bu ko defee ma continuer leen. ñàkk yar ci kanamu cheikh nag ñàkk yar ci kanam Sayyiduna Muhammad ko gën a bon waaw moo ko gën a bon loolu tam faaw ñu xam ko nag dëgg yàlla danañ si dellusiwaat si anamu yaatal. dégg nga de nee danañ ci dellusiwaat man xaaral ma àggale parce que lim wax nag mi ngi nii li nga xam si moom la bàyyi xam nga dafa ni fa ida dukirlu irtaada gaayatan ويقول ذلك زيادة في الطريق وهو تقدم بين يدي الشيخ رضي الله عنه فلا أفعله
daf cee teg ni wala uwaafiqu ala fi'lihi wala uwaafiqu ahadan min ahli tariqi an yadkura lisma al mufrada illa bi idnin gis nga de loolu mu romb ko fi mu arrêté rek daa dem ba jub fi Seydi Arabi di waxee ni duma nangu kenn di ko def ci waa tariqa bi lu dul mu am ci ndigal loo xam ne ci Cheikh Tidiane moo koy jël jox ko mu nekk defal ko mu nekk wird waaye d'accorduma ñi di ko def gannaaw xëy la ci xadaratul juma d'accord naa nag koo xam ne si cheikh moo ko jox ndigal wala ku am ijaaza bu jóge ci Cheikh Tidiane jox ko ndigal pour muy def allah mu continuer ni li annahu xaasun bi ahlihi nee na ndax allah dafa am ñu ko jagleel wa hum ahlu safaa'i at-taam wa ahlu al-maqaami ar-raasix wa ahlu al-maqaami ath-thubuut wala yadkuruhu mutlaqu nnaasi wala al-awaam min ahli at-tariq li la Omar Mbaye bàyyee te dafa dem ba sës ci lii rek mais munoon bu continuer woon rek day daanu mais Seydi Arabi li mu ci wax nee na man allah duma ko nangu kenn ku koy def ci xadaratu juma lu dul koo xam ne Serigne Cheikh Tidiane Chérif moo ko jox ndigal mu defal ko mu nekk a werd ndax allah du jaagee ni ku jóg rek am droit def ko allah maanaam ahlu safa i taam ñoo koy def ahlu maqaami rasix ñoo koy def ahlu maqaami subut ñoo koy def kon ñu jàll ci beneen xab yi woon plainte Oustaz Omar Sall ñoom ci ay kàngam ci tarixa bi ñoom ñoo njëkk a weddi loolu li Oustaz Omar Sall wax ne baatu allah di ko zikré loolu bokkul ci lislaam ñoom tarixa yi ñoom seen tarixa ay borom xam-xam ci ñoom njëkk nañ wax loolu ne Cheikh Ahmad Tidiane jàngalewu ko defu ko ba pare li ci gën a xoromu mooy lii moom daf xoromu mooy que ne ñoom dañ koy tere ci seen tarixa bi ne bidaa la ci ba pare ñoom ñu bëgg a jël bidaa dugal ko ci lislaam yow nanguwoo kenn sos ci sa tarixa lu ci bokkul léegi après yow nga bëgg a sos ci lislaam ñu nangul la ko ba pare nga bëgg ko tuddee bidaa bu rafet. waaw kooku tamit ñu wax ko ni ko moom la kii kay ndeke moom la Seyd Idriss Idaq doon wax ñu jàngalaat ko rubbama yafhamu al-ghabiyu al-jaahil alladi laa yacrifu al-xaqa xaqan wal-baatila baatilan mimma sabaqa dikruhu annana namnacu al-muslimina umuman wa ixwaanuna at-tijaaniyina xusuusan mu waxaat fii ni wa innama alladi naqulu bihi huwa cadamu thubuuti dikri l-ismi al-mufrad fi haylalati yawmi al-jumuati allati tudkaru sardan wallati hiya min al-adkaari al-laazimati li kulli muridin tijaani wa tudkaru min ba'di salaati asri yawmi al-jumuati ila ghurubi shamsi. léegi nag Seydi Idriss Idaq daal ni boo gisee wuute yooyu ñuy wax mooy maanaam ñàkk a def allah gannaaw bi nga defee laa ilaha illa allah ci xadaratu juma mu teg ci ni wa amma fi gayri hada dikr al muayyan falil muridi tijaani wa gayrihi an yadkura lisma al mufrada wa gayrahu min asmaai llahi taala mu teg ci ni wa afdalu al asmaai ala al itlaaqi wa shumuni wal istixraaqi huwa lismu al mufrad mu ni bu fekkente ni du xadaratu juma mais allah moom di ko wax wuute amul ci ni nit mën na koo tudd moo xam tijaan moo xam ku dul tijaan te nag maa ngi leen di yëgal ni afdalul asmaa yi bi tur yi gën ci tur yàlla yi alal itlaaqi wa shumuni wal istixraaq boole yëpp mooy huwal ismul mufrad mooy tur nga xam ne si moom lañu tuddee tur yi nga xam ne si allah kon ñu déglu beneen xabi bopp ci seen tarixa yi duñ fa nangu bidaa ñoom ci seen bopp ñoom nangu nañ bidaa bu rafet ci biir diine ji waaye bidaa bu rafet ci seen tarixa yi nanguwuñ ko te loolu dañ ciy indi ay firnde muy allah boobu ñuy wax te taxoon ñu ci porte plainte ci tarixa Tijaan bidaa la Cheikh Tidiane jàngale ko sax far ñoom daa am ñu ko sos ci seen ginnaaw ba am ñu nekk ay kàngam ay kilifa yu nekk ci biir tarixa bi ñu ñaawlu ko ne loolu bokku ci ku mel ne al arabi ibnu saih mi borom Bughyatul Mustafi dafa daan bañ loolu Muhammad Ar-Ribaati moo ko toxal ci moom Muhammad Balamino Ar-Ribaati nee na Ibnul Arabi nga xam ne ci taalibe yi Cheikh Tidiane la bokkoon dafa daan bañ ñuy tudd yàlla naan allah
daf ko daan bañ suñ ko daan mas a wax loolu sax day mer di wax ni loolu yokk la te loolu dafa mel ne da ngay nekk ci kanamu Cheikh Tidiane dafa mel ne da nga koy jiitu ñoom loolu lañ ko jàppee te alors que ñoom loolu ci seen logique loolu waroon naa mën a nekk bidaa bu rafet ci tariqa bi waaye ñoom nanguwuñ bidaa bu rafet di am ci tariqa bi waaye nangu nañ bidaa bu rafet am ci diini yàlla ji am ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw kii tim ci seeni tànk la jaar moom itam waaye ba tey loolu maanaam Seydi Idriss Iraqi bokk na ci ñi mu wax al jaahilul xabi jàpp ni ñun ñii dañoo dikk pour tere jullit ñi bañ a wax laa ilaha illallah te xoolal ñoom ñëpp dañuy tëb xam nga nee na Seydi Arabi Ibn Saahi moo ko wax lu tax mënta liir Seydi Arabi Ibn Saahi li mu wax ni wala uwaafiqu ahadan min ahli tariqi an yadkura lisma mufrad illa bi iznin yuridu radiallahu anhu an yajcalahu lahu wirdan li annahu xaasun bi ahlihi wa hum ahlu safaa ittaam wa ahlu maqaami raasiq wa ahlu maqaami thubut lii daal lañ ne woon nañ ko ci dolli pour xamal leen ni loolu Idriss Iraq di wax doon wax am na ñett ñoo xam ne si bokk na ci arbiyaaw yooyu mu waxoon ni atte nañoo yaakaar ni dañuy tere ko tudd yàlla ñoom ñett ñi ma leen indil seeni kàddu bokk nañ ci ñooy Seydi Idriss Iraq di wax waaye nag bu leen fàtte de li Seydi Idriss Iraq wax ci page 245 wala 246 sax ni wa afdalul asmaai ala al itlaaqi wa shumuli wal istigraaqi huwa lismu mufrad lima ihtawa alayhi min al xasaa'isi wal mazaaya al zaahira wal baatina kama huwa maalumun inda fursaani hada al maydaan nee na tur yi gën ci tur yàlla yi boo boole yëpp mooy ismu mufrad te ñoom nee na Seydi Idriss Iraqi boo ko mos a Seydi Arabi Ibn Saahi boo ko mos a dox day mer Seydi Arabi Ibn Saahi lim daan mer mooy allah ji ñuy def di ko def ba mujj ñu jóg taxaw di fecc ñii di yëngal bopp ñii di juutu ñii di supp jaleñ loolu la wax ni buñ ko mësaan wax day mer te bañ ko laajat loolu lañ ko laaj waaw lii daal lañ leen ci doon dolli ñaan yàlla may ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu